bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala manbaci alculumi wal asrar sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki internet yi, mbokk yi suivre seen chaîne bi di MTTV, ñi ngi leen di nuyu di ñëwaat ci beneen vidéo ci beneen secret ci ayatul kursi. ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñooy suivre seen chaîne bi di MTTV, di ñaanit mbokk yi seetaan te abonné guñu ñu abonné te bës cloche notification bi ndax ñu mën di jot bépp vidéo bu nga xam ni dugal nañ ko fi. secret bi nag ñuy indi tey moom la ñuy tuddee aaya te nag buñ ko waxee mooy nit koo xam ni kenn mënalu ko dara, du nit, du seytaane, du rab. kooku la ñuy wax ni nit ki dafa te mooy koo xam ni bu nit di jéem ci moom it la muy jéem ci moom ci safaan dafay wëlbatiku di delluwaat ci moom mi koy def. su dee wàllu seytaane du am fu mu ko mën a jaar, rabit du ko mën a yàqal dara. kooku moom la ñuy wax ni nit ki dafa gàllaaj googu nag nga xam ne mooy gàllaaju moom la ñuy ñëw indil leen ko ci vidéo bi, muy secret bi nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool ci écran bi. boo xoolee ñi ngi ko liggéey ak ayatul kursi. da ngay bind bismillahi rahmani rahim, bind ayatul kursi ba mu jeex, mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba ci wa huwa al aliyul azim. soo bindee ayatul kursi benn yoon nga koy bind. soo paree nag nga xool xaatim bi bu baax, xaatimu musallas la, nga dog xaatim bi. soo ko dogee nga dugal ci juróom-ñetti turu yàlla yi nga xam ni moo nekk ci biir nga jàkkaarloog moom, muy badiyu ak tayyibu, dayyaanu, zakiyu, haadi, jabbaaru, wahabu, allahu, hakimu. muy turu yàlla yu tedd yooyu moom ngay sol ci biir xaatim bi comme niñ ko bindee nii noonu lañ koy bindee. soo ko bindee ba pare nga daal di koy wërale ak ñeenti turu malaaka yi, muy jibril, mikail, asrafil, azrail. soo xoolee ñeenti malaaka yooyu ñoo ko wër. jibril moo nekk ci suuf, mikail nekk ca benn côté ba, azrail moo nekk ci kaw, asrafil nekk ci beneen côté bi. kon soo bindee xaatim bi ba noppi wërale ko ak ñeenti turi malaaka yi, nga daal di koy tëj ak salaatu ala nabi. salaatu ala nabi boo ko tëjee baax na. soo paree lii nag mën nañ koo takk, dañ koy takk, wala ñu sangoo ko, wala ñu naan ko. ñett yëpp boo ko ci def baax na. li gën nag te gën a dëgër mooy nit ki defar ci ñett. su ko defee benn bi nga takk ko, benn bi nga sangoo ko, benn bi nga def ko saafara naan ko. su ko defee loolu soo ko defaree ba noppi noonu, incha allahu rabbi te nga lépp loo xam ne mooy ayu nit, seytaane, rab, ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala. kon loolu lañ leen doon indil ci seen vidéo bi. di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullah.